بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla ci mbaaxam ak xewalam ak yërmandeem yombalal nañu ko ñu ci jàngat téere bu màgg wile mooy kitaabu tawxiid, mooy téere yi nga xamante ni kanfore l'islam gu mag googee di Muhammad ibn Abdul Wahhab mu ko taalifoon ngir jàngal ci jullit ñi, fàttali leen aqu yàlla gu mag gi mooy wéetal ko moom kot walis keneen ci jaamu gi ñu ko war a jaamu. yàlla mayoon nañu nag ñu tàmbale ci ba nekkoon ci ñaari buntu wi. ñaareelu buntu woowee nag ñu jëloon ci aslaf, yemoon nag tembe ca xadis Ubaada ibnu Saamit, muy xadis bu mag. ñu jëloon ci aslaf, ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala la ca des ak la des ci téere wi lépp sax mu yombalal ñu ko déggal, yombal ñu dégg wi la téere waaye njëriñoo ko. hada wa tafaddal ya walad. bismillahi irrahmani irrahim. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. وبعد كلام قال: عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. أخرجاه. mbokk jullit wi le xadis wi ñu dégg di xadis bu mag. jëloon nañu lenn ci xadis bi, war a nag tàmbalee tey ji bu sobee borom bi subhaana fa yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi di wax wa rasuluh. mooy ni ginnaaw gi nga xamante ni moom alayhi salaatu wassalaam leeral na doomu aadama yi ni moom jaamub yàlla la. waxoon nañu loolu lu muy wundu moo ni moom amul benn yelleef ci li nga xamante ni yàlla buur bi subhaana moom dong moo ko yeyoo. xamul lu fàddu, xamul li ñëwul, mënalul boppam njëriñ ak lor, waaye mënalu ko nit ñi, waaye it yeyoowul benn yoon ak màgg gi mi màgg yëpp ba gën a tedd mi dafoon yëpp, yeyoowul benn yoon ñu jël lenn ci jaamu gi jox ko ko moom alayhi salaatu wassalaam. yelluwul, daganul benn yoon ci benn nit mu am soxlam dem ba bàmmeelu yonant bi, moo xam sax mu ngi dund, mu ñëw ci moom wala dem ci bàmmeelam di ko ñaan soxla googe fekk soxla goo xamante ni yàlla rek ko mën a faj. yellul benn yoon nit ñi am nekk ci njàqare, ci tiis, ci xat-xat di sàkku ci moom yonant bi alayhi salaatu wassalaam a wàllu. yooyu yëpp yàlla rek moo ko moom jaam la rasulullahi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. ginnaaw gi mu leerale loolee nag mu toftale ci beneen mbir, mu ne nag wa rasulu mooy ni danga war a seede goo xamante ni dafa tegu ci xam-xam, tegu ci dëgg, tegu ci
kóolute muy yaqiin gu leer naññi ni moom Muhammad salawatu rabbi wa salaamu alayhi yàlla moo ko yónni ndaw yàlla la yàlla nag jox ko sharia boo xamante ni moo gën a màgg ci sharia yi nga xamante ni yàlla mës na ko jox aw yonant yàlla yónni ko nag ca ñan yàlla yónni ko ci jinne yeeg nit ñi ñoom ñëpp yàlla yónni ko ci ñooñu mbokku jullit wi bi le seede nan lay nekkee seede bi mu ngi nekk ci lan ci nga fas sa xol ni moom ndaw bi yàlla la waaye nga wax sa lammiñ d'accord ci sa lammiñ ni moom ndaw bi yàlla la waaye sab cër yi def li ñu tuddee al inqiyaad topp loolee nga gëm topp loolee ba topp ko moom alayhi salaatu wassalaam loolee nag day wundu rek lépp loo xamante ni moom alayhi salaatu wassalaam xabaare na ko nit ñi wax na ko nit ñi ci xew-xew yi nga xamante ni xewoon na laata xeet wi di ñëw wala boog ci li nga xamante ni dina xew ci xeet wi wala boog ci li nga xamante ni dina ñëw ëllëg mooy bis penc lépp loo xamante ni daal xabaar la bu jóge ci yonant bi nga dëggal ko waaye seede gi ngay seede ni moom yonante la dafay wundi it lépp loo xamante ni moom alayhi salaatu wasalaam digle na ko nga nekk ca loole waaye dafay wundi it lépp loo xamante ni moom tere na ko moom alayhi salaatu wasalaam nga bàyyi ko waaye dafay wundu doo jaamu yàlla benn façon jaamu yàlla mu xam jaamu yàlla gu ñuy wax la wala jaamu yàlla gu ñuy fas la wala jaamu yàlla yoo xamante ni cëree koy joxe doo ci def lenn lu dul ni moom ci moom nga koy jëlee ci moom nga koy jëlee amul benn jaamu yàlla goo xamante ni nit ki mën nga koo jaamoo yàlla ba am ci ngërmande yàlla ba jege ci yàlla lu dul ni rek danga ko war a jëlee ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam du ci gént bul jàpp yow doomu Sénégal bi bu la kenn nax jéem la nax ni dama gént yonant bi ñëw jox ma wérde sàngam loolee waxi nen la yonant bi alayhi salaatu wasalaam jógewul ci àdduna bi lu dul ni motal na li ko yàlla waxoon mu joxe ko nit ñi dara lu mel ni banu puso desu ci bu nangu mukk nit ñëw ne déedéet yonant bi kay du sax si ay nelaw jahran la ma ñëw ñu nekk ci barab sangam ak sangam am na ay dëkk Sénégal yoo xamante ni nee na ñooy waa ji sos dëkk boobee yonant bi gis na foofee yonant bi ñaari yoon muy waxi neen dara wéru ci yonant bi bu doon ñëwaat te du ñëwaat nag bu doon ñëwaat dina ñëw bés bi nga xamante ni sahaaba yi suulu guñ ko moom alayhi salaatu wasalaam am lu dox seen diggante kan mooy nekk jiitu jullit ñi dina ñëw régler loole bu doon ñëw moom alayhi salaatu wasalaam ñooñu sahaaba yooyu guerre wala boog joxe seen adduna ak Allah lépp seen alal seen i njaboot ngir lan ngir diineem gi moom bu ñu demee ba nga xamante ni am na giraawaale yu dox seen diggante dina ñëw régler ko kon boog bul nangu mukk nit nax boppam ba jëm la nax yow naan la nangam ak sangam yonent bi ñëw na jox ma nangam ak sangam wax na ma nii dee na ma nii loolee amul kon loolee bu ko gëm wala gamit koo xamante ni nee na yàlla moo ma jagleel bi le façon jaamu yàlla nangam ak sang tëggu ko ci ay way nit ñi di ko way di fetesu dara wéru ci nay leer ni bëccëg dara wéru ci yonent bi ni ñu waroon jaamoo yàlla yëpp joxe na ko xamele na ko duut na ca baaram ba nit ñi gis ko mu leer naññ ni bëccëg kon boog gëm ni yonent bi yonent yàlla la dafa wundu bul jaamoo yàlla benn façon jaamu yàlla bul am benn pas-pas bul wax benn wax ci diine lu dul ni rek danga ko jëlee ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi waaye gëm ni moom mooy yonent yi dafa war a wundu ci yow mbokk jullit bi mooy ni alla tuqaddim ala qawlihi qawla ahadin min albashar bal min annas bal min alxalq mooy ni bul jiital waxu kenn ci midaafoni ci kalamu waxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam bul ne naam yonent bi nee na ni waaye nag sëriñ sàngam nee na nii bul wax yonent bi nee ni waaye ñun de dañoo am suñu aada maam yi nangam ak sàngam loolee yëpp day dàqonteeg wax ji nga wax ne la ashhadu anna muhammadan rasulullah maa ngi seede ni muhammad mooy ndaw bi yàlla ndax loolee dafa war a jur ci yow waxu kenn ci midaafoni duñ ko teg ci kalamu waxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam
wax ji mu wax nag wa rasuluhu moom ndaw bi yàlla la loolu day dàq wax yu yahud yi wax ak nasaraan yi ne moom du yonant boo gëmee ni moom yonanta génn nga ci waxu yahud yi ndax ñoom gëmuñu ni moom yonant la génn nga ci waxu nasaraan yi ñoom gëmuñu ni yonante moo tax fii jar nañu taxaw tuuti mbokk jullit bi ñun Sénégal lañu juddoo fa la ñu màggee mooy suñu dëkk moom lañu yàlla sédd te nag muy suñu dëkk boo xamante ni ñun ñëpp dañoo war a jàpp ci defar dëkk boobee ndax moom la ñu yàlla sédd te lu gën a màgg lu ñuy defaree Sénégal lu gën a màgg lu ñuy defaree Sénégal mooy diine bi taxaw nag ci diine yonante bi alayhi salaatu wassalaam naam kuy xar tànku tubayam ca loole kookoo nekk ki nga xamante ni mu ngi bëgg Sénégal mu ngi def liy jëmal Sénégal kanam te nag damay wax yoo xamante ni day jëpp Sénégal ni ñu yàgg ko dégg naan ñii nekkoo ci diine islam bi ñii de ñoo gën a yaru ñii de dañoo baax lenn rek moo leen manqué ñàkk gëm yonante bi loolu mooy wane lépp a leen manqué loolee mooy wane ñàkk gëm yonante bi moo wane ni dara amuñu ko lépp lañu manqué ndax ñàkk gëm yonante bi lu muy tekki ñoom nee nañu yonante bi li mu wax du dëgg waaw koo xamante ni jéem na fen loo yonante bi kookee ku baax la kookee lan la am kookee gën a yées ku gën a yées si nit ñi ki gëm ni yonante bi li mu wax ni alquran di yàlla moo ko jox sunna bi yàlla moo ko jox dara wéru ci kenn war ko gëm kookee ku baax la kookee ku bon la kookee tooke la kookee poison la kookee cancer ga moo ko gën i wallahi i wallahi i wallahi i wallahi i wallahi naam kon boog wax yooyu mbokk yàgg nga ko dégg xamal bés ni ke tey ni dara wéru ci ña baax ña yaru ña manqué wu dara mooy ñi gëm laa ilaha illallah muhammadun rasulullah waaye ki gëmul ni yonent bi yonent la kookee lépp la manqué kookee ku yées la kookee ku bon la moo tax ñenn ci magub lislaam yi ndax fiir gi ñu fiir ci diine yonent bi fiir gi ñu fiir ci diine yonent gëm gi ñu ko gëm bu ñu doon gis ñu ni men dañuy gëm duñ leen xool sax buñ leen waxee ñu ne ñii de duñ leen xool ndax ñii dañuy saaga yàlla yemuñu ci saaga yàlla saaga nañu yàlla ne yàlla am na doom muy lu bon yes yemuñu ci loolee ñu ñëw ne yonent bi li mu wax yëpp dara du ci dëgg du yonent loolee ku ni men ku yées la ku ni men nga naan dara manqué wu ko lu dul ñàkk gëm yonent bi rek di suufeel ñàkk gëm yonent bi loolee mooy xamoo lan mooy seede ni yonent bi yonent yàlla la mbokk jullit wi gannaaw loolee nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci hadith bi mu ne wanna isa abdullahi wa rasuluh mooy nga seede goo xamante ni boo tegu ci yaqiin mooy ni ci kóolute tegu ci lan ci sidq ci dëggu tegu ci xam-xam gu leer nañ ni isa ibnu maryam kooke de jaamu yàlla la abdullahi kon boog isa jaamu yàlla la muy yonent yàlla isa nag ndeyam mooy maryam amul beneen yonent yàlla isa ndeyam mooy maryam ñëwoon na ginnaaw laata yonent bi di ñëw moom isa ibnu maryam bokk ci yonent bani israil isa boobee jaamu yàlla la kon boog mooy ni moom jaam la comme yow ni nga nekkee jaam amul lenn loo xamante ni isa am na ko ci lan ci melokaanu borom bi subhanahu wa taala kon boog loolee day dàq waxu nasaraan yi ko gëm ni moom isa boobee mooy yàlla wala boog gëm ñenn ci ñoom gëm ni doomu bi yàlla la muy fen bu leer nañ ñi ñenn ñi gëm ni moom mooy kenn ci ñetti ñi ñaam seen ñetti yàlla yooyu loolee wax joojo di wax ju yéeme borom xel nan la ko mën a gëmee lu ni men moo tax kenn ci magub l'islam yi di kamfore l'islam dëkkoon fële ca Andalus fële ca Espagne ñu koy wax Ibnu Hazm mu dund ak ñoom dégg li ñuy wax loo xamante ni benn xel bu nay xel gu wér du mën a jàpp li ñuy wax ndax lu tum ranke la ndax lu doy waar la ndax lu ràggale comme wax borom xel munul gëm gu ni men mu waxoon ne tallahi maa ngi giñ ci yàlla tallahi lawla annana shahadna annasara ma saddaqna anna fi alaalam aqlan yasacuhu hada aljunun mu ne maa ngi giñ ci yàlla bu nekkoon ni ñun gisuñu nasaraan yi ak wax ju
garaaw gi ñuy wax ji nga xamante ni bu doyati gi ñuy wax bu nekkoon ni gisuñu leen ñoom ba dégg wax joojo ca ñoom duñu mës a gëm ni ci kaw suuf ci midaafoonu yàlla yi dina am koo xamante ni xelam dina jàpp wii dof pas-pasu dof bii ñu am lii la tallahi lawla annana shahadna النصارى ما صدقنا أن في العالم عقلا يسع هذا الجنون maa ngi giñ ci yàlla ni bu nekkoon ni bu nekkul woon ni ñun gis nañu nasaraani duñu mës a gëm duñu mës a jàpp ni ci kaw suuf am na ñoo xamante ni seen xel dox gu ni men dugg na ci dox gu ni men dugg na ci mbokku jullit ñi lii mooy pas-pas bi nga xamante ni war nañ ko am ci Isa te Isa nag waxoon na ay ñoñam waxoon na xeetam deñtal woon na ci pas-pas bu ni men waxoon na leen bu baax ni yàlla mooy yàlla moom jaam la inna allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim ne dëgg yàlla mooy sama borom rabbi mooy sama borom kon boog moom marbubun jaam la Isa ibnu Maryam wa rabbukum mooy seen borom man duma seen borom yàlla mooy seen borom fa'buduhu da ngeen ko jaamu moom kot walis keneen bu leen ma jaamu bu leen jaamu sama ndey bu leen jaamu keneen hada siratu mustaqim lii mooy yoon bu mucc bi kon boog lii da nga ci dégg ndekete yoo ihdina sirata almustaqim mooy lan ihdina ila tawhid mooy yàlla jubal ñu teg ñu ci yoon gu jub bi yoon gu jub boobu mooy ndekete yoo mooy lan mooy tawhid fa'buduhu hada siratun mustaqim jaamu leen ko moom kot lii mooy yoon gu jub gi waaw lii mooy yoon gu jub gi Isa nag jaamu yàlla la abdullahi wa rasuluhu kon wax ji mu wax abdullah dàq na nërmel na daaneel na pas-pasu nasaraan yi naam gurmet yi li ñuy jàpp ci Isa ibnu Maryam lépp daanu na dara wéru ci wa rasuluhu mooy ni nga gëm seede goo xamante ni amoo loo ci lam-lame wala loo ci sikki sàkk ne Isa ibnu Maryam jaam la goo xamante ni yàlla moo ko teral gu mag def ko muy yonanta boole ko ci ñi gën ci mindaafoonam yi juróom ñi gën ci mindaafoonam yi juróom ñi gën ci nit ñi Isa ci la bokk yàlla jox leen tabb leen garal googe ñu nekk ay yonant waaw moo tax Isa ba mu ñëwee ci banu Israil ci yahud yi di leen wax li ko yàlla sant yëpp mu ne wa rasulan ila bani Israil wa rasulan yàlla man aw yonante la wa rasulan ila bani Israil ñeel bani Israil anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum dik indil naa leen aw kawteef boo xamante ni mu ngi jóge seen borom rabbikum seen borom moom du borom moom Isa kon boog wax ji yonent bi wax ci Isa fii ne rasuluhu moom yonent yàlla la loolu day dàq waxu yahudi ndax yahudi nag wax ju bon la ñuy wax ca moom wax ju bon la ñuy wax gëmuñu ko waaye ni mu juddoo sax ñu ngi ciy wax joo xamante ni yellul te dara wéru ci naam mu ne wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam Isa boobee yàlla moo ko bind wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam mooy lan mu ne yàlla moo bind Isa ci lan ci benn gàddu gu yàlla wax yàlla moo ne kun ba mu ne kun Isa daal di nekk yàlla mooy wax ci alquran mooy Isa nekkul moom mooy kun bi mais yàlla dafa ne kun Isa nekkal mu nekk yàlla moo ne nekkal Isa nekk Isa nekkul wax ja waaye yàlla mu ko bindee ci wax ji mu wax kun fa yakun mu daal di nekk inna mathala Isa inda allah ka mathali adam xalaqahu min turab thumma qaala lahu kun fa yakun allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar yàlla mu ne Isa mi nasaraani ëppal ba jàpp ni moom yàlla la doomu yàlla la ak wax yoo xamante ni yu tumranke yoo xamante ni nit xeeb na ko ba du ko xool sax du ko déglu wax yu tumranke naam yàlla mu ne nag Isa mi ñuy rumalaat naan yàlla la wala doomu yàlla la te dara wéru ci Isa boobe de menul ni lu dul ni kon Adam naam yàlla moo ko bind
ne ko ginnaaw gi mu ne kun fa yakun kon ni yàlla binde Adam binde ko ci turab binde ko ci ban ne kun mu daal di nekk nekkal mu nekk noonu la binde Isa kadalika dafa ne ko nekkal mu nekk waaw looloo tax kenn ci magub l'islam di Ahmed ibn Hanbal ne laysa Isa huwa al kun walakin bil kun kaana Isa yàlla moo ne kun yàlla kun gogeem waxub yàlla la loolee du mindaafon ba mu waxee waxam joojo nag ci la Isa nekk mindaafon moom naam lii lañu war a gëm kon boog mu ne kalima la mooy ni yàlla moo ko bind ci ba mu ne kun Isa daal di nekk alqaaha ila Maryam mu ni kalima boobee kun googe yàlla nag ba mu koy wax mu ko jubal ci kan ci jaamam jooju di Maryam ci jaamam jooju di Maryam wa ruuxum minhu mu ni Isa aw ruux la goo xamante ni yàlla moo ko bind aw ruux la li tax nag laaj bi sampu li tax Isa ñu tuddee ko ruux borom xam-xam yi yaatal nañu ci loole wute goo xamante ni gu yaatu la waaye li nga mën a tee sa loxo mu dëgër moo ni Isa ñu ko tuddee ruux li tax ndax Isa nan la ko yàlla bindee Jibril la yónni Jibril wof ci yére gi Maryam soloon wof googee nag arab da koy tuddee ruux wof naam wof googee arab da koy tuddee ruux kon loolee lay tekki kon boog wof minhu wof la goo xamante ni Jibril mu ngi ko wof ci Maryam ci lan minhu ay min amrillahi ci digalu borom bi subhanahu wa taala mu ne wal jannata haqqun wa naara haqqun nga gamit ni ajana ak lii di safara dëgg la lan mooy loolu wax bokku julit wi loolee lu muy tekki mooy lan nga gëm goo xamante ni gu fasu la sa biir xol ni ajana ak safara sabitaani aw sabitataan ñoom ñaar ñëpp lu sax lañu maxluqataani al aan fu mu ne nii yàlla bind na leen ba pare laa tafniyaan ñoom ñaar ñooñu duñu mas a dem ba fay duñu mas a dem xam nga aduna gi dina tukki taf na waaye ajana moom munuñu dem a dem bañ ne ajana jeex na tukki na abadan safara it noonu duñu dem a dem bañ ne safara jeex na tukki na abadan lii nga war a gëm moo ne ajana ak safara ñaari mbir yu sax lañu yàlla bind na leen ba pare te it ñoom duñu mës a tukki dañuy sax rek ku gëm li nu mel yëpp nag lan mooy payooram lan mooy ngëneelu ngëm gi lan nga ci mën a màng comme yiw yonent bi di wax salawatu rabbi wa salaamu alayhi adxalahu allahu aljannata ala ma kaana min al amal allahu akbar kookee nag yàlla da koy dugal ajana kookee yàlla da koy dugal ajana muy payoor gu mag naam lii na mooy alfawzu alazim mooy gañe gu mag gi adxalahu llahu aljanna yàlla da koy dugal ajana ala ma kaana min al amal ak li mu mënti def ci ay jëf lan mooy loolee lan mooy yàlla da koy dugal ajana ak lu mu mënti def ci jëf boroom xam-xam yi wax ci ñetti wax jàppal mbokku jullit wi ba ca jiitu ñenn ci ñoom ñu ne loolee li muy tekki waxu bi yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi fii mooy ni yàlla da koy dugal ajjana ak lu mu mënti def ci jëf mooy jàppal muy benn mooy lu mu mënti def ci jëf ju baax ak lu bon yàlla da koy dugal ajjana lu mu mënta jëf ci jëf ju baax ak jëf ju bon ala ma kaana min al amal as-salih wa at-talih moo xam li mu mënti def ci jëf ju baax ak lu bon ñeneen ci ñoom borom xam-xam yi ñu ne wax ji lu muy tekki moo ne yàlla da koy dugal ajjana ca lu mu mënti def ak li mu def ca lu mu mënti def ca jëf ju baax loolee lu muy tekki bu ñu waxee ni loolee le hadith bi di tekki kon boog lu muy wundu mooy ni nit ñi bu ñu duggee ajjana barab seeni wàccuwaay day wute ñenn ñi ñoo gën a kawe wàccuwaay ka ñeneen ñi loole yëpp mu ngi dellu lan ci seen jëf yi ñu doon def mooy ni ku ne yàlla dina leen dugal ajjana waaye nag ku nekk mu teg la sa place goo xamante ni day méngoog jëf ji nga doon jëf ci lu baax ñeneen ci borom xam-xam yi ñu ne loolee lu muy hadith lu muy teg moo ni yàlla da koy dugal ajjana ak lu mu mënti def ci lu bon
mooy ni ahlu tawxid borom tawxid ñu weetal yàlla ñi nga xamante ni bokkaale wuñu yàlla dara wala lenn ñooñu nga xamante ni dañoo set ci bépp façon mu bokkaale ñooñu dañuy dugg àjjana imma dañuy ñëw rek dugg àjjana duñu mës a jaar safara loolu lañ tuddee duxul al awwali mooy ni dañuy ñëw rek dugg àjjana wala boog dañuy dugg àjjana maalan mooy ni ñenn ci ñoom ndax giraawaale yu ñu def ndax tolof yu ñu am ndax bakkaar yu ñu am yoo xamante ni ëpp na seeni tuyaaba ñu ni men dañuy dugg safara naam bu soobee borom bi bu ko soobul mu baal leen waaye nag fu ñuy mujje mooy lan yàlla da leen dugal àjjana kon boog dégg xadis bi déggin bu mucc ayib ci xadis bi mooy lan mooy ni képp koo xamante ni indi na jëmmal na saxal na tawxid jëmmal koo xamante ni bu mucc ayib la bee tawxid bu mot la am kooke day dugg àjjana day ñëw rek dugg àjjana ci yërmande borom bi subhanahu wa taala waaye koo xamante ni indi na tawxid waaye nag ànd nag ay bakkaar tooñ boppam ci ay bakkaar wala tooñ mindaafoni ci ay bakkaar yoo xamante ni dem na ba ëpp ay tuyaabam ku ni men imma yàlla baal ko dugal ko àjjana wala boog mu aw safara waaye tawxid googee mu am moo koy génne biir safara bu dugg àjjana lii mooy xadis bi nga xamante ni mooy xadis Ubaada ibnu Saamit tafaddal ya walad ولهما في حديث عتبان رضي الله عنه فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله mu ne al-Bukhari ak Muslim génne nañu tamit xadiisu Itbaan mooy Itbaan ibnu Malik al Ansari ci bokkoon ci ñu fekkee xare Badar nekk naanaan ci naanaanu saxaaba yi ci xadiis bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafay wax ni ki de yàlla xaraamal na safara képp koo xamante ni wax na laa ilaha illa allah sàkkuwul nag ci wax jooju ludul borom bi subhanahu wa taala ludul payooru borom bi subhanahu wa taala mbokku julit wi le fii yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ni inna allaha harrama ala annaar yàlla dafa araamal safara ku wax laa ilaha illa allah xaramal safara nag ñaari maana la am tahrim ad-duxul mooy ni ñenn ñi laa ilaha illa allah day tere safara laal leen mooy ni dañuy ñëw rek laa ilaha illa allah boobee tax yàlla xaramal ca ñoom safara laal leen mooy ci tàmbali bi la seen yaram di xaram ci safara ndax laa ilaha illa allah am ñeneen beneen façon xaramal safara boo xamante ni mooy ni laa ilaha illa allah xaramulul ci ñoom ñu dugg safara waaye day xaramal ca safara ñoom ñu sax ci safara kon boog yonent bi bu ne képp ku wax laa ilaha illa allah xaramal nga safara mooy lan imma doo mës a dugg safara loolu wala boog imma boo fa duggee dina xaraam ca safara nga des fa loolee nag waaye nag loolee dafa am charte bi mooy lan mu ne yabtagi bi dalika wajha allahi loolee charte bi mu ne ba ngay wax laa ilaha illa allah utoo ci dudul yàlla subhanahu wa taala du ngistal du déggatal du ragal société bi nga nekk dëkk bi nga nekk ndax ay julit lañu nga ne laa ilaha illa allah te gëmoo ci tus waaye danga ko gëm dëggu ci mu boole ñaari mbir yooyu mooy dëggu ci laa ilaha illa allah ñaareel bi mooy al ixlaas mooy sellal ko lii nag xadis bii dafa bokk ci xewal yu mag a mag yu gën a mag yàlla xewalal waa tawxid xadis bii xewal la gu mag a mag
mbégtele gu mag ñeel waa tawxiid moo tax sahaaba yi comme ni ko Anas ibn Malik waxee ba ñu déggee xadis bi yonent bi wax ko ne képp ku wax laa ilaha illallah di nga xaram safara ba ñu déggee loole Anas ibn Malik mu ne qaalu fama farixu bi cheyin qat ka farahihim bima qaal mu ne musuñoo kontaan ci benn mbir comme ni ñu kontaanee bis boobe ci mbir mi yonent bi wax ndaxte mbir mi lu muy wone mooy képp koo xamante ni ci ñun la te ñoom nag waa tawxiid lañu sax na ci tawxiid gi kooke de dina xaram safara moo tax mu ne musuñu kontaan ci benn mbir comme ni ñu kontaanee ci wax ji yonent bi wax ne képp koo xamante ni nee na laa ilaha illa allah di ci ut sàkku borom bi kooke dina xaram safara naam tafaddal ya walad وعن أبي سعيد رضي الله عنه مرفوعا قال موسى يا رب علمني شيئا أذكرك وأدعوك به قال قل يا موسى لا إله إلا الله قال يا رب كل عبادك يقولون هذا قال يا موسى لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري والأرضين السبع في كفة ولا إله إلا الله في كفة مالت بهن لا إله إلا الله نعم جناغي مرتل حديث أبي سعيد الخضري مومد مبكو نانو صحابي حديث بي نك بكو جوليت بي ci càllale bi am na aw wax aw lompañ gu ci nekk waaye nag am na beneen xadis boo xamante ni dina ko dëgëral xadis bi nag dañuy wax ni yonante bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni Muusa dafa wax boromam ne ko ey sama borom jàngal ma mbir moo xamante ni azkuruka mbir moomee ci laa lay bàkkee mbir moomee ci laa lay màggalee azkuruka wa ad'uka bihi waaye mbir moomee ci laa lay ñaanee loole nag lu muy wone mooy ndekete laa ilaha illa allah zikr la lu ñuy bàkkee yàlla la lu ñuy màggalee yàlla la waaye laa ilaha illa allah kadhalika du'a la ñaan la ndax boo koy wax yaa ngi ci sàkku lan payoru borom bi subhanahu wa taala Musa nag ba mu sàkkoo loolee ci boromam yàlla ne ko Musa waxal laa ilaha illa allah loolee ngay sàkku daal mu ngi ci laa ilaha illa allah wax ko Musa tontu boromam ne ko kullu ibadika yaquluna hada sa jaam yëpp ñu ngi wax loolee nag lu muy tekkiwul benn yoon ni Musa dafa doye di laa ilaha illa allah haasha Musa moo la gën a xam lan mooy laa ilaha illa allah Musa moo la gën a xam mooy àq bi gën a màgg ci àqu yàlla yi Musa moo la gën a xam ni téere yeeg yonent yi moom ci boppam yónni wuñ ko lu dul ci laa ilaha illa allah xam na bu baax martaba bi mu am manzila bu mu am tolluwaay gi mu am waaye nag Musa li tam wax ni sa jaam yëpp ñu ngi wax loole ndax Musa dafa bëgg benn mbir boo xamante ni moom lañ ko jagleel loolu rek lay wut ndax nag bakkee ni noonu lañ leen mooñee nit ñi da ngay gis saa su ne ku ne da ngay bëgg benn mbir boo xam ne yaa ko ràññatloo naam ba mu waxee loolee nag yàlla wax ko di ko wan lenn ci tolluwaayu laa ilaha illa allah yàlla ne ko yow Muusa xamal ni asamaan juróom-ñaar ak ña ca dëkk gayri ak ñu nekk ca kaw asamaan boobee gayri walis ma man wala radina saba ak juróom-ñaari suuf ñoom ñëpp buñ leen boole woon dëxañ leen boole leen fi kiffatin teg leen ci benn balance benn plateau balance wa laa ilaha illa allah jël laa ilaha illa allah teg ko ci beneen plateau balance bi maalat bihin laa ilaha illa allah bu boobaa laa ilaha illa allah dina leen daaneel bu boobaa laa ilaha illa allah dina leen daaneel mbokku julit wi hadith bi dafay tegtale ni laa ilaha illa allah lu diis la ci balance yawm alqiyama laa ilaha illa allah diis gi mu diis tax na mu ëpp doole lii di mboolem mbindaafon yi allahu akbar
allahu akbar moo tax ci hadisul bitaqa waa ji nga xamante ni dafa def ay ñaawteef yu bare bare ñu indi ko yowmal qiyaama ñaawteef yi mel ni ay montagne ba mu jàpp ni moom alkuna yàlla ne ko am nga loo xamante ni nag ñun duñu tooñ kenn am na loo xamante ni yaa ko def nañ la ko indil hadis bi bu gudd la ñu indil ko benn bitaqa benn lettre boo xamante ni laa ilaha illallah moo ci nekk ba mu xoolee lettre bi nu mu woyofee la ak montagne yi doj yi mag yi nekk ay yëpp ay bakkaar mu jàpp ni lii daal du dara waaye ba ñu tegee doj bi ca balance ba dafa naawal lépp montagne yooyu yëpp daaneel leen lii mooy wane laa ilaha illallah nu mu diisee tuyaaba gu mag la kon boog mbokku julit bi xoolal tuyaaba gu mag gi nga xamante ni adduna mooy mbindaafoon yëpp bu leen jëlee mu ëpp leen doole ku la koy xañ kooko bon ku lay woo ci leneen loo xamante ni da koy yàq da koy xajamal kookoy ku bon kooko nga fir minhu kama tafirru min al asad kooku da nga war a daw sori ko comme ni ngay dawee lii di gaynde bal lu ko gën a raw ki lay yàqal lii di la dugal ci yeneen mbir yoo xamante ni sa laa ilaha illallah dafay yàqu da ngay jël aqu laa ilaha illallah jox ko mbindaafoon ni yow aqu yàlla jox ko mbindaafoon ni yow kooke mu ngi lay yàqal loo xamante ni mënatoo ko dabbu ay julli yu bari taxul nga dabbu ko ay wor yu bari taxul nga dabbu ko aj ku bari taxul nga dabbu ko joxe sa bopp ci yoonu yàlla ñu cor la ba nga dee taxul nga dabbu ko waaw kon boog lii dafa war xirtal ñu man ak yow ñu gën a xeet ci laa ilaha illallah di ko saytu saa su ne ngir nga ngir sàmm ko ba dara du ko yàq dara du ko gàkkal naam رواه ابن حبان والحاكم وصححه نعم وللترمذي وحسنه عن أنس رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة muy ni waat beneen xadis boo xamante ni ki di Tirmisi moo ko solo muy xadis boo xamante ni mbooloo ci borom xam-xam yi wéral nañ ko am lenn lu ñu wax ci càllale bi ñenn ci ñoom wax jam lenn ci càllale bi ala kulli xaal xadis bi boo ko dajalee geneen xadis day am doole xadis bi nag yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi dafay wax ni yàlla moo wax ne yow doomu aadama ba ma dikkalee yowmal qiyaama bi quraabil ard xataaya fekk nga feesal suuf si yëpp ay bakkaar wala nga def ci suuf si loo xamante ni jege na mu fees ci ay bakkaar thumma laqitani ginnaaw loolee yëpp mooy ñaawteef yu bëri yooyu nga def wala lii rek li mu wax bi quraabil ard moo ni ñaawteef yu bëri na lool mën naam sàngara am na ca tuur deret njaaloo ak yeneen ñaawteef yu bare waaye nag ginnaaw loole yëpp thumma laqitani ginnaaw yi nga ñëw ca man mooy ñu ba nga deewee nga del si man laa tushrik bi shay'an fekk nag ñaawteef yooyu yëpp lu muy bari yëpp ba fees suuf si wala jege fees suuf si amul lenn loo xamante ni tol na ni pepp suuf lu ci nekk bokkaale lan moo lay xaar bu boobaa mu ne la taytuka bi qurabiha maghfiratan bu boobaa naa la dikkal ak lan lu tolloog lu feesal suuf si ak lu wala boog lu jege lu fees suuf si ci jéggal la kon lii lu muy wane mbokk jullit ñi mooy ni dalay woon ay mbir yu bari dalay woon tolluwaayu laa ilaha illallah bi nga xamante ni nit koo xamante ni ci ñaawteef la dëkk ba mu fees del waaye bu nekkee ni ñaawteef yooyu lii di bokkaale yàlla bokku ci yàlla da koy jéggal yàlla da koy jéggal nag ci faram-fàcce bi nga xamante ni moo weesu woon waaw bu ko neexee mu jéggal ko ibtidaan ci commencement wala bu ko neexee mu dugal ko safara waaye da koy mujj jéggal génne ko foofe mu lay won kon laa ilaha illallah tolluwaay ji mu am waaye da lay won tamit ni bokkaale ni mu bone ba nga xamante ni
aduna gi yëpp feesoon ay bakkaar yoo xamante ni amul bokkaale moo gën a woyof fuuf ci jaam bi moom la yàlla gën a mën a moom la yàlla gën a mën a accepté ci jaam bi que mu indi woon lu toll ni bënu pusa ci bokkaale kon bokk yow mii daw naan sàngara te mu war la yow mii daw bàyyi julli te mu war la yow mii daw njaaloo riba ak nar ak yu ni mel te mu war la waaye it war nga bàyyi xel ni li nga gën a war a daw mooy lan mooy bokkaale bokkaale mooy yàq sa dund mooy yàq sa aduna ak sa àllaaxira lii mooy hadith bi hadith bi nag di tegtale ni nekkete yoo lii di tawhid mooy li gën a mag loo xamante ni day far ay bakkaar te ñun ñëpp borom bakkaar lañu kon bokk ngal la waay mbokku jullit ñi nañu des ci tawhid ngal la waay nañu sàmm suñu tawhid ngal la waay nañu daw lépp loo xamante ni pas-pas la wala wax la wala jëf loo xamante ni dafay yàq suñu tawhid boobee ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu yombalal ñu lii di tawhid waaye mu sàmmal ñu tawhid googee ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def ñu ay jullit yu baax sàmm suñu dëkk boobee di Sénégal def ko dëkku tawhid def askan wile nekk askanu tawhid defal loole mboolem jullit ñi hada wal ilmu indallah wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalil arrahman muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh